salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen wax ni dala na jàmm seen chaîne Dakar People tey ñu ngi fii seesu koo xamante ne kenn du ko présenté muy kan muy Baye Mandione ñu ngi lay nuyu la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi. waaw ginnaaw ma sant yàlla julli seen Muhammad maa ngi sant di gërëm sama ñaari waajur di ñaanal sama ñaari waajur fa nekk yàlla sama borom teeloo la njër man dem dëkk leen sax jëlee kawe ak mboolem jullit nekk mu fi am yëpp ma ñaan yàlla sama borom def ci Sénégal jàmm ak salaam wàccal ko fi kilifay diine yi ak kilifay aada yi feebar bon bi ne ci dëkk bi muy corona bi yàlla na ko yàlla jële ci àdduna bi ci barke seen Muhammad allahumma amin Baye Mandione ñu déggoon fi nga defoon fi benn sorti nga doon wax ci waxu feebaru Jules Baldé Junior nga ne woon dañ ko woon jàppale waa Pikine dañ ko woon taxawu surtout Ama Baldé loolu ci boobu est-ce que mu nga ci waxaat leeralaat askan bi tamit bëgg na leer. waaye sa ma lay ziar bu baax a baax di ziar bi wax dëgg yàlla déplacement bi ngeen def ñëw caaro gi c'est sama quoi dëgg la xam nga parce que ci su dal ci làmb muy Jules Baldé suñu naataango suñu doomu ndey ñu bokk ak moom ndey ak bàyyi na ci làmb ji dafa wax sa jour rek mbëri làmb ni ñun ñoo bokk ndey ak bàyyi parce que yaakaar naa fépp koy liggéey rek ñu ngay liggéey ndool bokk wërsëg bi yóbbu sa njaboot ko ngeen a bokk ndey ak bàyyi xam ma koy jaale waa Pikine yëpp di ñaan yàlla sama borom yàlla na ko yàlla sama borom teroo yemu leen dëkk ko ci àjjana yi kewe barke Seydina Mohamed ma koy jaale suma rakk suma xarit Ama Baldé champion maa ngi lay jaale Jules Baldé Junior di ko jaale Moussène Boy Niang Sokh xam nga bu ko mbër bu ngi yemboo Pikine rek maa ngi lay jaale Jules Baldé Junior ak mbëri ne Sénégal yëpp dëgg la mais sorti boobu nga waxoon noonu ba gars yi voilà am ñeen ñoo xamante ñoom dañoo meroon sax voilà surtout ma waa Pikine yow loolu noonu ci boobam yow la moo tax nga wax ko loolu tamit bëgg nañ ko xam question boobu ay question ay waa Pikine ma rek non man waxuma waa Pikine Jules Baldé dafa feebar waaw ma dugg si YouTube bi waaw gis ñu koy laajal ay ndimbal laaj ay ket waaw ma ne su ma sañoon day ñun bëri làmb yëpp ñu suturaalante suñu biir ba mbër mu ci feebar man ngaa nekk sa loxo faju ba wér génnaat ku nekk sa activité mais pas ñu jël sa feebar di ko wér si mbedd mi ndax mi man di kenn si am kenn ku nekk rek si ñun boo mënoo lim juróomi mbokk ba juróom benn te amul ku si yàlla may alal kon nag ñooñu ne ci famille yi yàlla may leen gan dañuy gëstu seen mbokk yi moo xam yow mbër nga moo xam loo mën a doon bu ci tollu diggante ñu koy jàppale te xam ne àdduna mu solo jàppale te moo ko am solo Ama Baldé la suma rakk la suma lépp la dëgg la man ndax waxuma Ama Baldé jàppale wu Jules Baldé waxuma loolu de waxuma loolu d'accord dama ne pourquoi muy ànd ak Ama Baldé bokk ak moom ndey ak baay bokk ñu ndey ak baay mais man samay wax na laa waxee dëgg la damay jàpp ci ñu ma toogal ñoo bokk ndey ak baay man yow man noonu la ma yàlla bind noonu laay waxee suma diggante sama nawle ji ci dëgg la xam nga Ama Baldé jàppale ci feebar bi yaa ngi dégg ndax feebar bi yàgg na ci booy bi yàgg naa feebar boo fekkee nit ngaay war ngaa xam ne lii feebar nu mu yàggee Ama jàpp na ci waaye boo gisee na mu génnoon sotti bi gaa yi defoon di ki laaj ay ket loolu mu yëngal moo tax ma ne Ama comme suma rakk nga yàlla dogal nga am ba combat sa diggante Modou Lo xam nga li mu ko laa am na lu mu la jox suma soyoon nga jël si li mu la jox yaa ngi dégg de nga jël si Baldé yóbbu ko ci hôpital yi ñu entré ko faj ko man maa wax loolu ndax suma rakk la maa am sañ-sañ boobu ci moom maa am sañ pour wax ak moom amaan am na mbir yoo xamante ni boo ñoom sama du fi ne mais maa Baldé woon suma rakk la yàlla moo ñu boole yàgg na yaa ngi dégg bul dara sa papam Falaye Baldé def na fi ay jaloor bu nekk Sénégal magam Jules Baldé def na fi ay jaloor bu nekk Sénégal xam nga dama ko doon soññ rek mais du question dama ko bañ wala dara Ama Baldé xam na ne man Baye Mandione mii bañuma ko yaa ngi dégg bu dee benn fan wala ñaari fan sax dund nañ ko maag moom mu bëgg ci man wala mu bëgg ci moom xam nga li ma koy ñaanal rek yàlla sama borom sàmm carrièram dafa la gudd fan bu àndaa yu garam Jules Baldé bi nga xam ne yàlla dogal na jiitu ji na yàlla naka dodoo jàmm asalaam li ci kanamam yëpp mu Ama Baldé yàlla dafa koy xewal ak bépp bër bu lépp ci waaw d'accord léegi la moo tax yéen mbër yi yéen bu ngeen booloo doon benn ngeen jàppale seen biir lu tax loolu noonu xam nga mooy problème bi boo xoolee tey làmb clan yi ci am dafa bari dëgg la bu teyee gars yi songo CNG bi bu ginnaaw subaa ngi song association lu tey bu Gris Bordeaux jiite dëgg la bu ginnaaw subaa ngi song promoteur yi dafa bi yaakaar naa du noonu nit ki bu la yàlla boole ñoom ngeen bokk benn liggéey bokk benn jëmukaay da ngeen war a boole seen xol moo tax Balla Gaye mbër mu ma naw la dëgg la wallaahi ndax xam na moo tax dama ko naw man dëgg la pourquoi ma naw Balla Gaye dafa am ay action yu bari yoo xam te Balla Gaye daf koy def ma koy yëg dëgg la yaa ngi dégg te loolu nit ku baax moo ko man xam la wax
Balla Gaye lépp lu ko yàlla wërsëgale bokk na ak doomu aadama yi yaa ngi dégg laaxatuwul fëggul bu daan deful dara yaa ngi dégg man ay dañu man Balla Gaye moo ma defal nangam ci ñëw Balla Gaye ma defal nangam te loolu yombu ci mbër yaa ngi dégg yombu ci mbër ku ci ma li am seen encore yal na ko yàlla sama borom jàppale tegal ko jafe-jafe ay gàllankoor yëpp ci barke Seydina Mohamed moom tamit day def loolu day jàppale ay nit moom tamit xam nga kon nag mbër yooyu nga xam dañoo ne ci biir làmb ji di jàppale ay nit ba Sénégal ràññee leen yàlla na yàlla sama borom fay ndax mbëri bokk nu yem am na mbër yoo xam dañoo nay duñ dimbali kenn ñoom pour ñoom buñ fayee ko million pour seen bopp kese la noonu ndax xaalis bi boo dafa siw boo xoolee tey xaalis boo xamante ni ñu ngi def ci journal bi xam nga télé bi génnee ko ñu jaay journal 100 francs Sénégal yoo xam ne kon mbëri diw ak diw nga xam ne daan nañ ci avance xaalis boobu yow bu fekkee gor nga waroo am fitu li ko lekk yow rek wallahi dëgg la man mi wax yow man Baye Mandione amuma dara ci làmb lu ma ci am mooy tur dëgg la mais lu naan Baye Mandione moom lii moo li amuma ko ci làmb ndax lépp lu ko yàlla wërsëgal rek jox naa ko ni ñu toog dafa mal ni daal man nit ñi laa doon bëri billaahi wallaahi tallaahi yàlla mooy bi ñu doomu aadama bu dee sa bàmmeel lu wër laa lay wax dëgg la lépp lu ma yàlla sa wërsëgal ci làmb man ma gën avance bi boppam gars yi fekk de xaalis bi teg li muy njëkk xalaat mooy lan sama téléphone laa jël diw foo ne ñëwal diw foo ne ñëwal commencé di partager joxe yaa ngi dégg te teewul muy man ak su may leen moroom bëri ci am dëgg la bëri koo gi dem këram suba teel ay jaam yàlla di ñëw taxaw ñu war a dem marché am ñu dépasse te li la yàlla jox del wàcc ba ci suuf jox leen xaalis bokk ak ñoom ñu dem marché amaana tey ki ngay dimbal tey boo liggéey boo toll jigéen ba ñu laa jàppale te àdduna jàppalante moom moo fi am dëgg la may ñaanal lañ bëri Sénégal yëpp kenn ku ne am combat bu am doole am ci xaalis bu bëree bëri yóbbu sa njaboot ñu investir ndax fii kenn amul kenn manul yàlla rek moo am moo man dëgg la ndax yàlla moo ñu sàkk anuñ ci àdduna xam nga làmb ji am fokk sa la bu ma xiyaam gën fa laaj mën a bëri déedéet non sa jëf ju baax moom moo la fay seede kon nag ñun bu nekk ci làmb ji di bëri association lutteur am activité gi boo doon nekk président bi xam nga di dox bay waaram dëgg la xam nga ñu di dem ci làmb ji président Alioune Sarr ne fa CNG muy président CNG pare yor clinique encore te clinique am boobu ma sonoon wax dëgg yàlla donc moom yëfam nag moo investir xaalisam ci clinique bi mbër mu feebar rek yaa ngi dégg mu jël ko en charge ñu yóbbu ko faj ko amaana tey fay gi yàlla fay moo ëpp doole xaalis yaa ngi dégg moom nekk clinique am dëgg la man de ma sonoon loolu lay def comme yàlla dogal na moom mooy suñu kilifa yaakaar naa nag bu fekkee suñu kilifa la ñun si njabootam am ñuy feebar tëdd di feebar dem ay problème ordonnance 5 000 ak 3 000 yow nga jël ko tey yóbbu ko faj ko yàlla bu la fayee loolu bi nga xam ne toll dëgg la mais kii mu tudd sax Alioune Sall moom Alioune Sarr CNG est-ce que moom yéen boog yéen bëggu leen boobu moom mu génn ngeen am beneen keneen koo xamante ne moo fay toog xam nga mooy problème bi xam nga ku nekk na Alioune Sarr na fi jógee man xamal laa gëm fii nguur ak yàlla kese moo dul jeex wallahi nguur goo fi gis day jeex dëgg la yaa ngi dégg de nguur goo fi gis day jeex nit ñi yàkkamti rek mais yàlla yeexul dëgg la Alioune Sarr bu bisam jotee mu génne CNG keneen war a toog day yomb te loolu bu jotee it yàlla na ko yàlla jox lu gën CNG bi yoroon waaw ndax nit ki boo ànd ak ñoom di liggéey ba yàlla ma nekk gan muy beru ji danga ko war a ñaanal yàlla ubbi ko xéwal yi dëgg la mais war leen de suñu mbëri nag boo war a tikki ndombal tànkam ñuy xala wala dara non ñun mbëri kenn koy def ko war a gërëm ndax bu dee benn fan wala ñaari fan sax bëri nga sa xaalis nar a yeex yaa ngi dégg Alioune Sarr wala CNG wala sa rédicat nga ñibbi du am benn problème dëgg la ba bu jokkoon dégg naa bëri danaa bëri ba pare sax ñooñu fay ay bon wala jëla chèque boo xamante bu nga dem moom 3 mois doo fay loolu jeex na ci làmb quoi xamoo suñu papa la suñu lépp la mais may wax suñu bokki mbëri nan dal rek fii ku fi sa nguur jeex yaa ngi dégg nga dem sa morom ñëw loolu la mais bu ñu yàkkamti diw na fi jógee diw na fi yàlla moo fi jëlee nit dëgg la mais nit ñi moroom mënu fay jëlee kenn dëgg la mais dégg naa sànq sewa nga ne yow lépp loo yor da nga koy jox doomu aadama yi est-ce que loolu tamit taxul tamit nga tardé itam si làmb ji tardé comme loolu maanaam man damay sant yàlla nga mbëri gën a xàppi mbëri gën a nekk en l'aise billaahi wallaahi tallaahi boo ma si génnee dangaa soxor da nga fri man dama sant yàlla bu baax man mi wax yow nii su ma xëyee yoruma 100 francs te damay nekk dëgg la ndax yàlla moo ma sàkk moo may jox moo may xañ mbiri doomu aadama yaa ngi dégg de dëgg la doomu aadama dafa yaa ngi dund yor sa bakken ay man gëwum ay tàdday avancé gëwuma loolu dëgg la gëwuma ana ki avancé tey ki naan daa avancé tey deewoon léegi dañ koy mu nekkoon milliardaire dañ koy tëral ci suuf gars yi tiim ko nii di ko jéggi gas suuf ba mu xóot dugal ko ci biir dëgg la ana avancé ga dëgg la ki nga xam daa tardé bu dee woon tey dañ koy gas ba mu xóot
suul wala ñu tekk di ko jullee yow da ngaa avancé woon ba bu la nit bëggee gis sax ay audience ngay def di bu amul audience yaa ngi dégg wala ngay jaar fii dama bëgg gis nangam ak nangam te diw moom nga bëgg gisee bu ko yàlla jëlee léegi ñu tëral ko ci taatu jàkk ji lañ koy tëral nit ñi di ko jéggi te ba muy dunda yaa ngi ko jëloon teg ko fu kawe naan ku avancé ngi nii yaa ngi dégg daawoo wax si moom ku tardé wala dara non yàlla moo yor lépp ku avancé yàlla moo ko xam ku tardé yàlla moo ko xam waaye man Baye Mandione day sant naa yàlla bu baax di ko sant bu baax saa ma xëyee julli suba sant yàlla suñu borom matal sama waxtu juróom lu ma yàlla wërsëgale ma jox njaboot gi ak ku ci yàlla boole jeex na mais ay wàllu avancé wàllu tardé moom yàlla suñu borom moo koy war man lu ma yàlla jox rek d'accord naa d'accord nga ci d'accord maanaam tardé bu ma yow moom mooy da nga woon nekk roi des arènes yaa may dégg nekk ci kaw ma ne fi ñaata mbër ñoo fi ne te nekk roi des arènes Moustapha Gaye moo dàq bëri ci làmb ji amul ku ci dàq bëri amul ci Moustapha Gaye bëri na ba bàyyi bëri musa nekk roi des arènes mais waaw dëgg la waaw waaw gën a mag ci Sénégal ci la bokk dëgg la ba mu dee Fass ba léegi nii dafa am sa dégg roi des arènes suma xaa dégg te pourtant équipe Parcelles barki dem moo Njaay la fi Modou Lo nekk na roi des arènes dëgg la équipe Guédiawaye barki dem moo Njaay la fi Balla Gaye nekk na roi des arènes yaa ngi dégg dëgg la équipe Pikine équipe bu mag la Ama Sène nekk na roi des arènes équipe Mbour yàggul ci làmb ji Bombardier ñëwee sax ci làmb lañ commencé tudd Mbour sax te nekk na roi des arènes 2 fois yaa ngi dégg ku pëkku ci sa wërsëg nekk de man de Baye Mandione yéen la mbëri nekk roi des arènes sax mu jeex man ma bañ kaa doon sant naa yàlla waaw man su ma xëyee rek gis sama njaboot julli waxtu juróomi day mi sëkk ba yàlla maye 100 francs sax dooloo naag lu waay am yàlla la ko yàlla sama borom yokkal yàlla laay dégg lu waay am yàlla la yàlla boo amee benn million yàlla def na am multimilliardaire boo jëlee roi des arènes benn yoon yàlla na ko yàlla def nga am ko ay yoon képp ko jël yéene laa la man nag ma am roi des arènes nag ma ñàkk am roi des arènes laa yemale ndax man sama mbir si yàlla laa ko wékk yaa ngi dégg lépp lu ma am yàlla suñu borom moo ma koy jox lu may ñàkk yàlla moo ma koy jox su ma rayoon léegi it man ma ci dara waaw dëgg la am na solo bu fekkee nag koo xam nekkul roi des arènes daa tardé rek kon lamb ñi fi tardé bari na ñu tardé bëri na ñu nekkul roi des arènes ñi ko nekkul ñëpp ñi ko nekk